Sénégal maa ngi di saa ku si nekk ma di la jox sa wàccuwaayam waaw xanaa di ñëw rek di waxaat inna lillahi wa inna ilayhi rajiun di doole ñaanal ki nga xamante ne mooy Papito Kara mu nekk nag tiis bu naqari nag tiis bu naqari waaye nag dañ koy muñ ndaxte amaana suñu borom moo jaaree foofu ay mbiram ndax yàlla moo wax ci alxuraan amul benn bakkan ba xam fan lay faatoo voilà amul benn doomu aadama boo xam ne bakkanam fan lay faatoo voilà ba tax na daal lu ñu mën rek mooy dañ koy ñaanal ci yàlla suñu borom defal ko njéggal ak yërmande ilaa yawmi dina akbar voilà di doole di ñaax rek ñi nga xamante ne ñoo ngi jël gaal gi mën naa wax période yi ñu toll nii géej gi li muy yëng day bëri voilà ñi dem géej xam ne li may wax surtout période octobre novembre su ñu ngi dugg su novembre géej gi day yëngu lu bëree bëri ñuy bàyyi si xel donte ne fu mu nekk nii les jeunes là sont tellement désespérés ba gisuñu dara lu dul dem waaye di leen bàyyiloo xel rek kàddu yi Ousmane Sonko waaw te xam ne wax na si daal loo xamante ne dam jël gaal gi du solution donc yàlla nag daf ñu nattu ay njiit yoo xamante ne mën nañu teg Sénégal ci raay du dëgg ba tax ne daal dëgg la muñ bi moom faa mu am te bu soobee si tax te ngeen xam ne incha allah bu soobee yàlla suñu borom Sénégal dina changé te yàggatul dara ay weer kese moo si des Sénégal tegu si yoonu njub yoonu développement boobaa dootuñu soxla sax di jibaani feneen ndax ñële li ñoo am pour développer yëpp Sénégal am nag yenn yi sax amuñu ko ñoom dañuy lii rek xam nga rek yéen a ma gën a xam ñoom lu ñuy def mais Sénégal alhamdulilah lépp lu ñuy ses rek daanaka mën naa wax am na ko mu ngi noonu donc di gën a ñaaxaat jeunes yi à ce que ñu patienté métti na nag dëgg na yàlla métti na trop mais ñu patienté bañ a jël risque xaar 2024 bi ñu changé réew mi ñu jël réew mi tekk si loxoy Ousmane Sonko incha allahu rabbi ñu muñu rek métti na nag mais nañu muñu rek di delluwaat di gën a ñaanal Papito Kara di massawu soxnaam di massawu aussi ay waajuram di massawu ay magam ak ay rakkam xanaa rek di leen wax ne Ousmane Diagne def na si page Facebook am numéro boo xamante ne képp koo xamante ne bëgg na jàppale soxnaam bokk wala ay frère am wala njabootu Papito am naa yaakaar soxnaam moo si jiitu voilà dugal na benn numéro boo xamante ne ku bëgg a participer rek mën nga dem dugal foofu participer voilà am na ngi noonu xëj na voilà bu ngeen di ngeen gis numéro bi daal voilà mi ngi noonu jërë ngeen jëf yal nañu yàlla may xolub muñ yal nañu yàlla may xolub muñ yaa nabi Mustafa alayhi salaatu wasalaam